dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. bisimila daleen ak jàmm ci AGT News coowal Farba Ngom ak jéebaane gi awakaam gonto démb la yéenekaay yépp daanaka yittewoo àllarba tey jii fukki fan ak ñeent weeru mai atum 2025 Walf Quotidien ne awakaay Farba Ngom yi démb dañoo mer ba futt gannaaw kàddu yi parquet financier yi yëkkati teg ci kaw seen client booba tuumaal ko tuuma yu rëy maître Doudou Ndoye ne fi mu ne nag sénégalais yi dañoo war a ragal am alal maître Baboucar Cissé feelu ko ne réew mi loi dañ ko fii jógati ngir jot aw nit maître Abdou Dialy Kane yokku xar mi karaw ne ay saisi amal nañu ko ci Farba Ngom fekk na sax booba inculpé guñ ko Sud Quotidien tuddee loola contre attaque u défense su Farba Ngom yéenekaay bi ne gannaaw parquet judiciaire financier ma yëkkati woon kàddu jamono yële ca booba lépp dossier démb ñuy layal Farba moom ak gontoo nañoo dajek taskatu xibaar yi ñaawlu li ñu tuddee dérive judiciaire ak salfaañe gu garaaw a garaaw gu nu def ci àq ak yelleefu meeru Agnam bi léegi ku ne avocat Farba Ngom yi kay démb dañoo wékki benn par benn lépp luy tuuma gu tege ci kaw seen client booba journal bi ne joxoñ nañu ay irrégularité maanaam mbir yu jaarul yoon waaye itam ciblage sélectif maanaam tànn ñi ñuy topp ak ñi ñu dul topp règlement de compte politique nag lañ tuddee loola maître Oumar Youm ca booba lépp yéene kaay naan dossier judiciaire amu fii li fi ne mooy commande politique maître Amadou Sall ne parquet bi moom li mu def mooy jëlab note de renseignement maanaam xibaar yu nu ko jox soppi ko acte d'accusation di tuuma yu mu teg ci kaw Farba Ngom maître Abdou Dialy Kane ne moom kay juge bi daa forcé droit jël ay charge imaginaire teg ci kaw Farba maanaam mbir yoo xam ne ci xalaatu boppam keese la tege maître Baboucar Cissé ne la ma waxoon laay waxaat rek loi moom fi mu ne dañ koy jógati ngir jot aw nit ca laas avocat Farba Ngom yi tuddee loola justice sous vengeance maître Amadou Sall naan Farba Ngom moom ak Tahirou Sarr ba léegi xamuñu lu leen yóbbu kaso Vox Populi jàpp ca kàddu yooyu ne avocat Farba Ngom yaa ngay jéebaane procédure ba ak di ñaawlu ni yoon di doxee ci réew mi enquête ne xeex bi ci wàllu yoon nag avocat Farba Ngom yooya fas yéene wunu ko yemale Sénégal ndax danañu dem ci yeneen i ëttu attekaay kalaame ji fa li ñu jàppee salfaañe àq ak yelleefam ak ñàkk tëddee njaaxanaay gi yoonuk Sénégal nekkee di justice bi booba lépp justice sax enquête gis ne mi ngi ci épreuve bu rëy ndax crise politique bi am ak procédure pénale yi ci tege journal bi ne diggante Pastef ak APR moom fi mu ne tàng jër la def xeex bi ci wàllu politique yéenekaay bi ne ñu ngi koy weer ca prétoire maanaam ca tribunal yéen yéenekaay bi ne wuute gi ñu gis ci ni ñu doxalee dossier Azoura Fall Abdou Nguer ak Assane Diouf sulliwaat na coowub ñàkk tëddee njaaxaanaay gu justice booba lépp justice nag yéenekaay bi ne mi ngi jéem a préserver maanaam sàmm autorité am di kilifteefam ci jamonoy politique yoo xam ne daanaka jàppante kese la Le Quotidien ne parquet it ma ngay nettoyer toile bi ndax fi mu ne yéenekaay bi ne ci internet bi moom ña cay wax ba yeboo ñu xam la nuy wax rawatina chroniqueurs yeeg activistes yi yéenekaay bi Madiambal Diagne bi ne ndax convocation yeeg jàpp yi moom fi mu ne mi ngi mel ni tulleeg màlle libération dëggal ko ne Azoura Fall ak Ousseynou Kayre mandat de dépôt nañ leen démb ndax ay saaga yu nu yëkkati ci internet bi yéenekaay booba di nu yeggee ñaar ñooña la ñu xamal waa DSC Azoura Fall yéenekaay bi ne xamle na ne vidéo booba ñu koy toppee am na juróom-ñeenti weer te maître Moussa Diop a ko fësal la waraloon mu yëkkati kàddu yooyu nag nee na dañ leen saaga woon ci seen live moom itam mu tontu El Hadji Ousseynou Kayre moom mu ne mer a tax mu wax la mu wax Arona Niang moom yéenekaay bi ne tey jii lañu koy defeere ca kanam procureur waaye dossier am gën naa diis ndax ordre des médecins da koo mujjee plainte procureur yi journal bi ne yóbbu na Khalifa rappeur instruction te sàkku mandat de dépôt maanaam ñu yóbbu ko kaso Adama Fall it booba lépp yéenekaay nañu DC convoqué na ko tey jii ci àllarba ji gannaaw plainte Ngoone Saliou Diop ak Salma Ibrahima Fall l'observateur moom waxtu woowu ma nga yitte woo mbiram Amadou Sall yëgal ñu ne Serigne Abdou Karim Mbacké mi ñu tudd ci fukki milliards yi Amadou Macky Sall mooma mandat de dépôt nañu ko démb kaso la fanaan bi journal bi noppi ca loola wax ci mbiram Lansar Auto mi ñuy tudd ci coowal fukki milliards ak juróom benn yu teg juróom fukki million ak juróom ñaar yéenekaay bi ne ay facture yu oto yu mu luye woon état la yoo xam ni romb na fuuf fukki milliards ak ñett yu teg juróom benn téeméeri million ak fukk yi taxoon parquet financier ubbib enquête ngir blanchiment de capitaux journal booba nag di joxoñ ay mbir yu lëndama lëndam ci jokkalante xaalis ak contrat googa am juróomi fan gannaaw élection présidentielle bu mars 2024 libération moom ndar la ñu yóbbu yeggee ñuy xibaar ci enquête bi parquet judiciaire financier ubbi te sant ko section de recherche bu ndar yéenekaay bi ne banditisme financier moo am ci Agropole Nord ay oto yoo xam ni projet ba lañ ko jagleeloon yéenekaay bi ne nee nañu mes ne menteng yeneen oto ya ñu luye koy particulier ay décaissement ak i marché fictif it yéenekaay bi ne gis nañu ko enquête section de recherche bu ndar booba yéenekaay bi ne mi ngi ci pàccam gu mujj lu soxal nag enquête yéen ubbi woon ca FERA ak AE Power section de recherche ak dik yoroon ko yéenekaay bi ne yooya noppi na ba nu jox ko parquet financier ñàkkul léegi tey mu tàmbalee woote
woote ak a jàppe. Azoura Fall mi nu jàpp yóbbu kaso réew mi quotidien moom la fësal ci xëtam gu njëkk yëgal ñu ne alxamisu ëllëg ji lañu koy àtte ca flagrant délit. booba lépp xibaar it lañu Vox Populi yeggee ñuy tontuk maître Moussa Diop ci plainte bi nu ne Azoura Fall def na ko mu ni ban valeur juridique la war a jox booba lépp plainte bu jóge ci koo xam ne ay mbokkam ak i farandoom ñoo xamle ne wérut mu ne nag mi ngi xaar tontu gu jóge ci pôle d'avocat am tontu bu dul am benn layam-layami. booba lépp yéeni kaayit yeggee ñu kàddu yi imam ak ulema yiy sàkku ci ñépp ñu dem wuy ji ci dialogue national bi président Bassirou Diomaye Faye woote ngir ñu waxtaanee système politique bi. coalition Jonn moom yéeni kaay ba ne fas yéene wuta wuy ji ca booba lépp dialogue xamle nanu ne dañuy boycotté tribune it yeggee ñu booba lépp xibaar. point actu moom dina joxe xibaar ci li mu tuddee volte-face Macky Sall ñeel booba lépp dialogue. yéeni kaay bi ne ca njëlbeen Alioune Tine dalaloon na Pape Malick Ndour mi ñëwoon jébbal ko contre rapport Cour des comptes bi. yéeni kaay bi ne gannaaw loola Pape Malick Ndour woo na téléphone Macky Sall passe ko Alioune Tine. Macky xamal Alioune Tine mooma ne am na yéene bokk ci dialogue bi waaye yéeni kaay bi ne ba ñu xëyee parquet judiciaire financier convoqué doomam tudd ko ci mbiram téeméeri milliards ak ñaar fukk ak juróomi ca la Macky Sall ma wane woon yéeney bokk ca dialogue génn ca la mu waxoon gannaaw ba mu waxee ak waa APR yi gontoo woon a dajek taskatu xibaar yi yëgle ne booba lépp dialogue dañu koy boycotté. yenn kilifa ci partem booba di APR nag yéeni kaay bi ne wane nañu seen ñàkk ànd ci booba lépp dogal ne ñoom dañuy wuy ji wooteeb njiitu réew mi. Macky nag yéeni kaay ba ne ma ngay woowaat benn par benn ñooña wane seen ñàkk ànd ci boycott booba APR fas yéene def. waxtu woowa ca Les Échos Mamadou Léopold Mbaye ci génnuk Barthélémy Dias ci taxawu ma nga mel ni ku naan Barta defut lam war a def. ma ngay xam le ca xëtu booba lépp yéene kaay ne taxawu nag du moomeelu kenn du it ndono loo xam ne dañ koy jokkalante. mu ne nag Barthélémy Dias yoroon na carte yépp ci loxo ngir fexe taxawu gépp jàppale ko la mu waroon a def nee na mooy xeex ci biir instance su taxawu yi. mu ni nag amul benn militant sincère bu taxaw bu xolam sedd ci génnuk Barthélémy Dias gi ak jafe-jafeem yi muy jànkonteel ci wàllu yoon waaye dafa di taxawaay ba mu waroon a am moom la amul moom Barthélémy Dias moom ak Khalifa Sall lanu fekk ci xët gu njëkk yor bi booba lépp yéene kaay dinu wax li waral tàqalikoo gi dëgg. Abba Mbaye ca booba lépp yéene kaay naan ndawi taxaw yi dañoo mérité ñu wone leen fësal leen. mu ne it Ousmane Sonko moom xam na ne leader dafay créer ay leader nërmeelu gi leadership bu taxawu Sénégal def gannaaw taxawaay wam solo bi nu am jamono yi nu weesu Mamadou Sy Albert ca lay defab jàngat. Pape Alé Niang ca booba lépp journal moom naan ayons le courage de dialoguer sur l'essentiel. mu ni li am solo yitteer réew mi ñépp a war a ànd waxtaanee ko. Le Quotidien waxtu woowu naan Burkina Faso moom Guy Marius Sagna la ñuy waxtaane activiste réew mooma rawatina ndax yéene cabinet ñoom ñépp ngay ñaaw lu jàppale Guy Marius Sagna ci président Ibrahima Traoré. ministre de l'éducation nationale Moustapha Guirassy yéene kaay yu bari bokk ci réew mi Quotidien waxtu woowu ña nga ñuy xamal ne lancé na démb assise des daara ñu war a càmbar ak a waxtaane lépp luy jafe-jafe yu daara yiy jànkonteel. L'Observateur di nu yeggee jamono jooja lu doy warte tey xel muy ñeenti taalibe yu faatu ca Ceneba. journal bi ne bëgg lu ca leer moo waral procureur santaane ñu indi néew yépp ci Ndakaaru ngir defab autopsie càmbar moomale mbir ba mu leer. yéene kaay booba it yeggee ñu waxtaan wi mu sekk ak sélectionneur national équipe beach soccer muy wax moom coach Ngala ci li waral ñu éliminer leen ca mondial beach soccer ba mu ne bu njuumte amee sama njuumte la man kot maay responsable bi. ñu jóge ci beach soccer wax ci basket ak réew mi quotidien tribune ñi ñu yëgal ne Sénégal gannaaw tirage au sort bi am ci FIBA mondial 2027 bi groupe B lañu ko dugal. Omar Daf moom yooyu la yéene kaay nañu contrat am ci Amiens prolongé na ko ba atum 2027 ñu ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm dig daje ëllëg inshallah. AGT News. nga ni sa karaw dafay wow di ruus wala nga bëgg tàggoo ak leel cosmétique bio by Carré Nature indil na la crème 100% bio ñu defari ko ak ay produits yu naturel façon karaw bu nekk mën na ko utiliser yow mi ci bëgg nag wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96 ak Carré Nature daal problème mu karaw jeex na ci mim réew.